waaw salaamaaleykum sama gars yi nuyoo waat naa ba tey ñu ngi si Mame Mbaye Niang duñu ko bàyyi nag parce que fii ba le 16 daal dañoo nekk si moom ndeysaan dala faral la wax na Sonko indi rapport et pourtant rapport bi mu amee léegi am na 5 ans rapport bi am na 5 ans ndeysaan ki nga xamante ne dégg ngeen auteur du rapport Prodac jëmm jooju yàlla dafa def mu génn àddina moo nekkoon inspecteur général des finances yàlla def mu génn àddina 2018 boobaa léegi am na juróomi at et que moom moo def rapport bi seen problème nag mooy fi ñu bëgg kala nit ñi mooy ndax am na signature wala tamponné pour mu confirmer ne moom moo ko def ñoom foofu leen toll yow nga jël alal état du Sénégal jël alal jox la état du Sénégal moom en personne war a ñëw ne la yow li la joxoon fan ak fan laa ko dugal comme ni ngeen ko defee woon Khalifa Sall si vous vous rappelez d'ailleurs sax loolu taxoon ngeen tëj ko si 1,8 milliard ngeen wax ne moom la luubal Prodac ñëw am problème ba inspecteur général des finances bu ñuy wax Samba Laobé Dieng yàlla na koy yàlla yërëm mu def rapport en tant que état gouvernement war a tax waa jooju laaj ko fan nga dugal xaalis bi ngeen may waa jooju fit mu sañ a taxaw public ne neen indi rapport kan leen yëpp kan leen yëpp ñan ñu yàlla doolu sutura benn yaakaare ne seen caaxaan yi dina tax ngeen éliminer benn opposant bi nga xamante ne moo fi des moom la nit ñi jox xol ngeen bëgg ko éliminer ci seeni kàcc ak ay sos ak ay tappale ni ma ko waxee woon yéen ngeen nax seen bopp prochaine fois